Ousmane Sonko nee na Bassirou Diomaye Faye dinañ ko fal wante bu naree jàdd yoon dinañ xëccaat ay noppam ne ko teguwaatal ci yoonu procès bi nekkul ni jëmmam moo ñu intéressé waaye procès bi ñu wékk ci kawam am ci moom yaakaar dafay méngoo wax Seydina Aboubacar ba bi mu toogee ci xalifa bi daf ne li fi ak maa ngi jubal yeyoo na ngeen topp ma waaye bu fekkee ni jubalatuma nag yeyootul ngeen topp ma. dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46 bul fàttee abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi mooy baaraam bi def nii su ko defee vidéo bi dina dem fu sori yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy seetaan nag te abonné guloo maa ngi lay wax nga abonné wu ci compte bi su ko defee ñu yegg 100 000 abonnés gis nañ ni ngeen ñuy toppee bu baax ñu ngi leen di jaajëfal di kontaan ci yéen bu baax a baax. daan ne waaye man mi leen ko proposé gëm naa ne Bassirou Diomaye Faye moo ma gën ñu seetaan ko te ñëw. président Diomaye dinañ ko fal duñ ko fal bàyyi ko mu dem dañ koy fal ànd ak moom parce que nag du jëmmam moo ñu intéressé waaye projet bi ñu togg teg ko ci loxo moo ñu intéressé. bis bu buggee teggee ko ci projet boobu dinañ xëcc nopp yi ne ko sama rak dellu si. xam naa ni Diomaye Faye du mu sa jàdd lu toll ni tarfataay yàgg naa leen di wax ni moo ma gën a jub moo ma gën a am organisation moo ma gën a am méthode maa ko daa ko wax nag maa ko gën a boo kon dañuy ànd ak moom ci liggéey bi ànd ceeg boo leen di ànd ak ñun ma profité di remercier toutes les formations politiques tous les leaders toutes les associations yi bàyyi seen yitte bàyyi seen gis-gis ñëw ànd ak ñun ci liggéey bii mbooloo mooy doole mbooloo mooy doole mbooloo mooy doole ma bëggoon nag terminer suñu note d'espoir dama bëgg yéen jeunesse sénégalaise ak suñu papa yi nekk ci kër yi suñu yaay yi dama bëgg ñu xam ni à partir de dimanche bi nous entrerons dans le monde des possibles. Tout est possible, rien n'est impossible. Que personne ne vous fasse croire qu'on ne peut pas incarner notre propre souveraineté. Nous serons désormais un État souverain, indépendant, qui collaborera avec tout le monde, mais dans des partenariats gagnant-gagnant et non pas dans des contrats léonins. C'est fini. Que personne, et surtout pas les intellectuels complexés, certains intellectuels complexés, qui veulent nous faire croire qu'il est impossible de négocier nos contrats miniers et pétroliers qui sont au détriment du Sénégal. C'est faux, nous les négocierons. Que personne ne vous fasse croire qu'il n'est pas possible de réfléchir souverainement sur notre propre politique monétaire. C'est faux, nous allons le faire. À partir de ce dimanche, nous entrerons dans une nouvelle ère qui sera l'ère